moom Serigne Mame Mor Diarra Mbacké muy gane àdduna ci atum 1848 am nañu wax aussi ne mi gane àdduna ci atum 1850 ci village bi di Mbacké Bawol. waajuram di Serigne Mame Mor Anta Sali ak soxna Jaaratullaahi Buso, mais ci zahir moom Serigne Mame Mor Diarra Mbacké moo féete woon mag jëmm ju tedd ji di Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul. mi ngi tàmbalee am njàngam ci daaray waajuram bu góor di Mame Mor Anta Sali. ginnaaw bi mu fa defee ab diir nag ci la ko yabal ci benn nijaayam bu ñuy wax Serigne Bousso-be. mën naa ne foofu la wattoo téere bi yàlla bi et aussi jàngee na fa xam-xamu fiqh. xam-xam bi ak jikko yu rafet yi nekkoon ci moom loolu taxaw na ñu bëri ci taalifkat yi yu jamononteeloon maanaam poète yi en français xemmee moon nañ bind ci moom ngir xam-xam bu senn bi ñu gisoon ci moom ak jikko yu rafet yi nga xam ne raar na ñu koy gis ci nit. mën nañ see cité ku ci mel ne Serigne Fallou ibnu Xaadim Rasul ak Serigne Mouhamadul Moustapha Mbacké nekk taaw ci Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul ak ki nga xam ne mooy Serigne Moussa Ka. ginnaaw bi ma àggalee ab njàngam nag moom Serigne Mame Mor Diarra Mbacké dafa décider dellusiwaat ci daaray waajuram bi nga xam ne foofu la débuté woon ab njàngam. ci la fa nekkee di jàngale ba wax nañu ne jot na fa jàngal Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul ak yeneen kàngam yoo xam ne ñu ràññeeku lañ ci yoonu murit bi nga xam ne moom Serigne Touba moo ko fondé. naa ne moom Mame Mor Diarra Mbacké yàlla teeloon a wan la kan mooy Serigne Touba lan mooy mission mu Serigne Touba ci àdduna ba tax na dafa teeloon a jébbalu daan ko ziyaar daan ko jox addiya ndax teeloon naa gis lan mooy mission mu Serigne Touba ci àdduna. nañu ne moom Mame Mor Diarra Mbacké daan na dénk ay mbokku taalibeem ñu jàpp Serigne bi ci seen kem kattan. bokk na ci lim leen daan dénk ne leen xam leen ne ki leen fi dajewu leen fi ba noppi doogoo uti ab añ mais daf ko am ba noppi dog leen fi dajale. c'est-à-dire li ngeen fi njortu ak di ko fi yaakaar xam leen ni am na fi bom doy sëkk. aussi wax nañu ne Serigne Touba bu masaana yeewi kenn ci mag ñi danaan ko jaaral ci Serigne Mame Mor Diarra mu ñaanal la. ay si nañ ci fin vidéo bi bu fekkee vidéo bi neex na la maa ngi suggérer nga abonné et like vidéo bi parce que c'est la seule méthode nous soutenir et insister ci like bi parce que lu ngeen koy gën a like YouTube di gën a jàllale vidéo bi et aussi bu fekkee mën nga ko partager sa benn wala sa ñaari xarit pour que kër gi mën a gën a yaatu. aussi bu fekkee bëgg nga xam l'histoire de Cheikh Omar Foutiyou Tall maanaam jaar-jaaru Cheikh Omar Foutiyou Tall maa ngi lay bàyyi lien bi ci suufu description bi wala premier commentaire bu ma épinglé.